daa tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim teg ci wa alaykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu teg ca ayyuhal muridu sadiq wal muhibbul adib dal ne amma masalatul basmalati fa amartukum jami'an bil madhabil maliki fa in ra'aytumuni af'alu shay'an ولم آمركم به ولم تروه في الكتب المالكية الفقهية فاقتصروا عنه بالمالكية فإن لي خصائص لا آمركم بأن تقتدوا بي فيها عليكم بالمالكية فإنها مطهرة منورة كونك lépp loo xam ne rek wér na ci téere fiq Malik rek ci la ak taalibe bu Sëriñ Tuuba war a jàpp lu sëñ bi ne doy na rek doy na lu tub ba tax na kon taalibe bi moom na jàpp rek ci li sëriñ bi wax lu sëñ bi ne doy na rek doy na ak fu mu mën di nekk nag mu nekk fenn di benn taalibe ak mu nekk fa di junni taalibe ñoo war a yem ci moom li ko sëñ bi digal rek ne ko doy na rek na doy loola bu mu ko yokk bu mu ko wàññi bari na nag ay mbir yoo xam ne nit ñi dañ koy def waaye dañ ci rañ ku mel ne waa Makka ak ñu demee noonu rek ne sax danañ gis ne fiq Maalik lii moo ci mel noonu waaye royaat rek moo leen ci yóbbu niki li waa Maalik wax ne jàng Faatiha du farata ci maamoom nga xam ne bu fekkee sa ilimaan day biral sax bu dee ci fiq Maalik dañuy sib yow ngay jàng fi suuf bu fekkee day yelu nag ñu sopp rek ngay jàng fi suuf ndax sam xel bañu nekk ci leneen am nañu ko xam xamaatoo ko te du tee bu ilimaan dee jàng te biral du tee ñoom it dañuy jéem a jàng Fatiha mbaa su ilimaan jeexalee Fatiha am ñi gaaw jàng seen Fatiha balaa jàng aw saar moom ilimaan waaye loolu lépp fekkee dañuy sukkandikoo ci hadis bi yonent bi wax ne ku jàngul Fatiha amul julli it loolu lépp bu dee ab taalibe bi moom bu ko ci loolu fekk li sëñ bi wax ne nañ doy loo li wér ci fiqhu Maalik rek na jàpp ci loola bu ci jéem a royaate bu ci jéem a déglu waxi kenn su fekkee ne itam moom murid bi yaakaar mi ngi laaj ku mel ne ñu nekk ci waa rajo bi itam na wax ka muy laaj ne ko man kat dañ maa digal ma tënku ci fiqhu Maalik kon laaj bi ma lay laaj seetal ma rek la wér ci fiqhu Maalik nga wax ma ko ndax ma jëfe ko ndax loola man lañ ma digal kon nag li nga xam ne moom mooy wér ci fiqhu Maalik ci bismillahi rahmaani rahim daal boo dee julli farata sib nañu ñoom nga wax ca bismillahi rahmaani rahim boo dee julli naafila dagan dong lañ ci wax waaye néewuñu sopp nañ ci sax bismillahi rahmaani rahim ba tey nag mbokkum taalibi mi nga xam ne moo aju ci Sëriñ Tuuba na farlu bu baax a baax ci ak maandu nga xam ne gannaaw bu doyloo li ko sëñ bi wax ne ko doy na te wóor ko ne doy na bu mu dingat kenn bu mu sikkal kenn bu mu sikkal leen ni jaambur li ko sëñ bi ne doy na na ko doyloo rek waaye bu mu ca dolli dara na roy sëñ bi ci maandu jàpp ca la mu jàpp ndax sëñ bi nee na woon bu leen werante mukk su ngeen nekkee ci dëgg yàlla xam ne ni ngeen a ngi ci dëgg loolu doy na su fekkee ne nag nekku leen ci dëgg itam dal leen di tuub te dellu ca loolu nag kon fu taalibe bi toll na koy taree ka tari ci am xelam aku làmmiñam bañ koo fàtte su ko defee nag kon maanaam bismillahi rahmaani rahim ci gàttal moom mooy maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur bi nga xam ne aaju wowul jëm ci kenn mbaa lenn te kenn ku ne ak lenn lu ne aaju woon a jëm si ci moom muy ko feesu yërmande koo xam ne bu dee yërmande addunaam ji ñëpp la ko matale ba sax ñi ko weddi ak ñi koy moy bu dee yërmande àllaaxira joojee nag mu jagleel ko ña nga xam ne ñoo gëman rek loolu mooy maanaam bismillahi rahmaani rahim ci gàttal kon nag bu dee ci
fiqhu malik fatiha mi ngi tàmbalee ci alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel yàlla rabbil alamina mi borom mbindeef yi yàlla day moom rek mooy cant te sax cant yépp boo ko toppee ci moom lay dellu